asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jox ku nekk wàccuwaayam góor ak jigéen mag ak ndaw di leen jaajëfalaat yéen ñi nga xamante ni yéenay topp seen chaîne YouTube Nour TV waaye tamit di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xamante ni ndamuk lislaam yëpp la ndamuk Sénégal yëpp muy màggal Touba. di santaat yàlla bu baax a baax tey ñaan yàlla lépp loo xamante ni jàng nañ ko ci alquranul karim lépp loo xamante ni yëkkati nañ ko ci salaatu ala nabi lépp loo xamante ni jàng nañ ko ci ay bayitu xasida lépp loo xamante ni tamit yëkkati nañ ko ci baatu laa ilaha illallah suñ borom nangul ñu ko dencal ñu ko suñuy téere yiw te faral ñu ci bépp bàkkaar wala bépp musiba wala bépp lor di bégaat loolu ànd ak yéen tey nag ñu fas yéene leen indil bis bi nga xamante ni moom la sëriñ Abdou Fatah Fall doon amal ci goxam ci këram ànd ak waa daara Taysiroul Assir yëpp amaloon ko nag ci bañ ne suba la màggal ci Touba Daaru Xuduus incha allah dañuy ànd ak yéen ci bis boobu rek lenn ci ay xasida yi nga xamante ni yëkkati woon nañ ko fa suñ noppee dinañ ànd ak yéen ci ba ñu màggalee ba ci ëllëg ca ak sunu sëriñ sunu jëwriñ sëriñ Abdou Fatah Fall ak i mbokkam ak i xaritam ak i moroomi dongoom incha allah ànd ak moom ci waxtaan bu yaatu ngir gën a xamle kan mooy sëriñ Abdou Fatah Fall waaye tamit ngir gën a yaatal liggéey bi incha allah. ku xam bay way na far way ngeen ngi yonen ngi yonen xam-xam ba leer na ma sotte Yaasin Serigne Touba Serigne Touba Serigne Touba ni man sama géej gi may way ku déglu géwél mu xol ba tigat fa Yaasin Serigne Touba ni kuy taali te taali te saaba ya mbaa ca wàllu yoon mbaa ca Yaasin ku way te wayoo ci yonen mbaa ci waaye aral ya nga way dañ ko la yoon Yaasin te yonen daf ni waa ji ma tàgg aw way war naa la àjjana faw Yaasin li lee tax ma di jëwalam ci baatin di way seen mam bëgg fuuti Yaasin borom taar booba ma jaral di taali di tuuru ngir la mu doon Yaasin salaat naa borom mu kaalaa ni laami layel naa Bamba maa ngi layel Yaasin ku la jaay taar ma sam xel ci yoon ka taaru ba Yàlla yónnee ko saar Rasul
Mansour Fall borom Touba ko jafal ba muy la Mansour Fall borom Touba ko jafal ba muy la Mansour Fall borom Touba ko jafal ba muy la Mansour Fall borom Touba ko jafal ba muy la Mansour Fall borom Touba ko jafal ba muy la Mansour Fall borom Touba ko jafal ba muy la Mansour Fall borom Touba
وسلم تسليما وغانيها في صنفا نور الجر مانعا جميع المسا والخير لليوم وغاني في صدفة يرى الجهل مانعا جميع النساء والخير لليوم أجارني رملت
ويهديني المنى به تنتفي دهرا لخير الطغاة يقيني أسى فصلا ويؤتيني المنى به تنتفي دهرا لخير عليم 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 حكيم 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 قد هماني بحكمته ويكفي جميع شر ما صلاة وتسليما من الله تقيم لمن كان بطاعة عبدا يزال محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقد أيسوا مني بلا تثبيت شيئا من ولا شيء مني أبدا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان أيس من الله عند جبلي إبليس إذ ناديته بيا ولي أيس من الله عند جبلي إبليس إذ ناديته بيا ولي نفالق لله قبل سندري بيا لمن المسود حلمني رومان في سفينة بيعلني قدم في المدينة براني الله لداكنا كريه من كل جالب إلى المراكب أصبني الله في كرمبسا قبل مبارسي واني خلبسا من خالي ما خاب عن كل ولي
أو بمعنى للتزاوم يجري المنى لدى البرولي من خاد لي ما خاب عن كل ولي لي خاد أهل بدر أسودا من زازى الواشع والعسودا يقول لي عز وأقول الله تفسير لا إله إلا الله يقال الله فيما يما ما زاغ قلبي وأهل الجلب قالوا وزادوا إنك جانني ما يجور البلوى كتابتي قبل لدى البغور ورياتي يا المدور علمني العلم إن الزاقرات مما يسعى وكفاني الكامرات لم يرني إلى البحر المغرقات داعي لقبور أو دواء الفاسقة يسأل الجميل عند المغرقات ما سان لي هل جالب للمشركات وسلمين مع القبال سلما سالتي من إلى لي زارت عند زي الملاهي لم ينوني عند زي الخمار سوار الدار أقل عمري من الصغار وعدل ومن كل جاب أكرم النيل سيد إسرائيل من غادني لي بالإدراك نجيت بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عندك يا ولي فليقل ما يريد من الخلق يريد على يسير دار أشكر الفايد لذات أشكر أعبدوا بدين والمصطفى سيدتي صلى بتسليم حلال عليه والمصطفى
والمصطفى إليه سلام تسليم يا جملة الخلق الودود يوما في يوم المجري بكوني الدارين عبد الله خديم عبد الله محبة كل مسلم ومسلمة مقتدى كل مسلم ومسلمة كتبه زلزلاتي على نبي لا يزلزلا ma jokkat waajana way gal wi yonnen ba yonnen fal ko muy xutba boroomam li tax way wi wala ab ca waroon di yaaram damanar gaay jàngul xam boroomam Sëñ Bamba ma kañ ko te way ko ndax damu doole ma gewelo sanawre wi kañ boromam def leen ni nu magal Xaadimal Mustafa ma kañ ko te way ko ndax tamu dolli maay ndeysaan gewelo sanawre wi kañ boromam Cheikh Moussa Ka neena ma kañ ko te way ko ndax looli maay ndeysaan gewolo sanawre luy kañ borom sopp borom Tuuba defal ni nu màggal Sëriñ Tuuba Xaadimu Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuulillaahi Ahmad al-Haakimiina baayu Seex Muhammadul Mustafa baayu Sëriñ Fallu baayu Seex Abdulaay baayu Sëriñ Soybu baayu Sëriñ Seex Gaynde Fatma sunu yaakaar Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba di maanaam def ku dem ku soobu na su kenne xam boromam fi ni nu màggal Mami Si Mbàkke Soxna Lo Sëriñ Mbàkke Soxna Lo defal nga nu Tuuba Sëriñ Mbàkke seral nga sunu xol dalal nga sunu xol Sëriñ Mbàkke yaa di Sëriñ Seex ku sopp Sëriñ Mbàkke Soxna Lo jógal taxaw sa ngor nu màggal borom Sëriñ Mbàkke borom bay la Sëriñ Mbàkke borom di borom ci lo de bay de waayu Seex Musa Sëriñ Mbàkke Soxna Lo Allah maram ay say sajo Maam Jaara bu sama ca Poroxaan ñaari loxo ca ko ñu màggal Sëriñ Mbàkke Soxna Lo ku ko def am jàmm Sëriñ Mbàkke Soxna Lo borom tay fa bayla borom tay fa bayla borom tay fa bayla borom tay fa bayla magi daan xarilo bayu Cheikh Moustapha Mouhamad bayu Sëriñ Ahmad Sëriñ Mbàkke bayu Sëriñ Abo bayu Sëriñ Xaadim ma ca Luga bayu Cheikh Moustapha Njaay bayu Sëriñ Baara def leen ni nu màggal borom Taïf Sëriñ Mbàkke Soxna Lo Sëriñ Mbàkke defal nga mu tawfeex Sëriñ Mbàkke